hon ñoom yëpp bokk wa xayru xarnin ngën ji ak maas maa mooy la nga xam ne maa mooy maas ba nga xam ne ataa dikk na fii ci moom annabi yonante bi suma salaasun topp ñett bax defoo ci gannaawam aw aqrab yi mbaa lu gën a jege muy ñaar daa wax ne boo dee seet ñan ñoo gën ci xeet yi mooy dangay wax xeetu yonante bi feeñoon ci ñoom mooy maas mooy téeméeri at waaw nee na ñi nga xam ne ñoom la yonante bi feeñoon ci ñoom yi saxaaba yi ñoo gën ci mbooleem doomu aadama yi buñ jàllee maas ga sës ci ñoom ndax yonante bi da ko wax yetti yoon wala dafa wax ñaar ci gannaaw boobu nag dañ caa wuute yoo tax mu ne suma salaasum bax doo daa am ñu wax naa ba mu ne afdalukum qarni da caa teg suma lasina yaloonahum mu yaar yoon dong am ñu wax da caa tegaat beneen yoon ne suma lasina yaloonahum mu ñett ak bokkut ak duñ feeñe moom moo tax saraa bi naa wa ata annazimu bi aw al mufidati li tashkiki li qawli Imran ibni Husaynin radiyallahu anhu nag ne laa adri qaala annabiyu sallallahu alayhi wa sallam baxda qarnihi marratayn aw talaatan maanaam xamul ba mu ne afdalukum qarni xamul ba xam da caateg yaar yoon rek su ma la si ne yaloonahum am na ko caateg yett yoon loolu lay nattable wasairu sax bi mboolem saxaaba yonante bi nag xodoolun way maandu lañu kummalun taway mat lañu itam waaw nee na mboolem saxaaba yi da ngay jàpp ne ñu baax lañu ñu mat te maandoo wama la nga xam ne jaraa xewoon na min xarbihim ci seenub xare ci seen diggante mu awal lu ñu tawil la la xewoon seen diggante ci xeetu jàppante bokkan yu bàyyi ba daanu ca dañ koy tawil bu rafet rek mooy jàpp ne bëgg àddina taxu leen woon a jàppante kenn ku nekk dangaa defoon ne xalaat bi moo gën a jub kay jàpp ne xalaat bi moo gën a jub rek ci tawil rek tax leen a jàppante waaye du woon àdduna wa malikun malik wa ahmadun ak ahmad wa shafii ak shafii abu hanifa al imaamu kay ilimaan ba ak taabihi kat kay taabihi at taabiin yu mooy koo xam ne gisul yonante bi waaye gis na ku gis yonante bi ñoo ñëpp nag la boole àtte bi ne ala hudan nekk nañ ci njub min rabbihim ku tukkee ci seen boroom wa rahmatun ak yërmaande foofu la wax bi daanu hudan nekk nañ ci njub min rabbihim tukkee ci seen boroom wa rahmatun ak yërmaande foofu lay daanu dafa wax ne ñeent ñi nga xam ne ñooy boroom ngir yu siiw yi xam ne Malik moo siiw ci suñu wet gi lool ak Ahmad ibnu Hanbal ak al imaamu Shaafi'i ak ku mel ne Abu Hanifa nee na ñoo ñëpp ilimaani njub lañ yoo xam ne yàllaa leen jagleel xam alquran ak sunna te sax ca te di ca woote ñu leen cay roy wal ixtilaafu teg boroom xam-xam yooyu ni'matun xéewal la lil ummati ñeel xeet wi seen wuute nag ci bàngaas yi kee dégg ne yërmaan rek la ndax ñoom ñëpp buñ maasi woon bokk wax jenn wax dana dis ci ñeen ñi woyof ci ñeen ñi ndax nit ñi dañoo wuute waaw nit ñi wuute rek ñu tëral leen ñu wuute day daal di baax ci ñoom kenn ku nekk la gën a yelloog sa mbir rek nga aw ca wal ashariyu al imaamul ashariyu qudwatun aw royteef la muqaddamun te kuñ jiital la al ashari abul hasan la tudd moom nag ñu bari daañu ko roy ci mbirum tawxiid di ko topp ci na mu waxee moo tax sax booy jàng njëlbeenuk ibnu hashir ci njëlbeen ga mun a fànnuk tawxiid gi moom al imaamul ashari laa ca topp junaydu naa sunum junaydu tariquhu yoonam wa mu qawamun luñ jubal la maanaam al imaamul junaydu dafa siiw ci tasawuf dañoo wax ne sax bu tasawuf amee yoon woo xam ne des koy rëdd naa nii la gannaaw yàlla ci moom la feeñe li awliyaa ñeel na